muy góor wala jigéen da nga nekk ci diggante boo xam ne dafa ñagas ki nga bëgganteel yaa ngi gis ne mu ngi lay wan ginnaaw yéen a ngi jotee yéen a ngi xuloo yaa ngi yëg na daal ne kii mu ngi lay sori mbëggeel gi amoon seen diggante mi ngi wàññeeku wala nga gis nit bëgg ko lool am yitte ci moom te farata tax laa jóg ci moom moo xam góor la wala jigéen da nga bëgg sëy am seen diggante ak farata nga bëgg la diggante boo xam ne diggante bu neex lay doon tënku ci mbëggeel maa ngi lay bàyyiloo xel nga def secret bi def ko nag ci anam bu rafet ak farata bu ko def ci fi caaxaan ndax secret bu ma yàgg defal ay nit la comme nag mënuñoo ñaanal ku nekk dañuy jël yi nga xam ne moom la ñu yàlla baaxee di ko séddale jaam yi pour ñëpp mën see jëriñu balaa may joxe secret bi nag ki nga xam ne tey yaa ngi bëgg a seetlu def istixaara nga bëgg a seetlu say mbir wala sa mbiru bopp wala jëm si wàllu diggante mu ngi ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee mu ne la dafa istixaara seetal la secret bi nag yow may déglu mën nga ko def sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel mbëggal nga bëgg si moom jubluwaay nga bëgg si moom da ngaa bëgg lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkk si moom rek yàlla def si tawféex ngeen dund si jàmm si salaam ak si mbëggeel defal secret bi yomb na jafewut ni nga ko gisee nii ni nga koy bindee da nga koy bind lu toll juróom-ñaari kayit juróom-ñaari yoon yu bokkut espace yi nga gis noonu bépp espace boo gis rek si biir bind yi da nga fay bind sa tur ak turam bind sa tur si kaw bind turam si suuf si espace yëpp yaakaar naa leer na su paree na nga lem ko day nekk juróom-ñaari lem-lem nga seet foo ko suul waaye nag fexeel mu nekk foo xam ne fu set lay doon nga ko suul si benn bërëb waaye nag bu suulandoo juróom-ñaari yëpp si benn pax déedéet da ngay suul fii suul fee suul fële suul fële su ko defee ba yàlla dogalee ba la nga def foofu noonu ba mu commencé di yàqu rek da nga gis ne yàlla dana def tawféex ba ki nga xam ne def nga ko benn bu fekkoon ne daf la bëggutoon dina la bëgg dina am si yow mbëggeel dana la jublu dina la jox bopp dina la jox cër bu fekkoon dëdd la dafa nekkoon seen diggante dana dañ mbëggeel dina am seen diggante jàmm ak salaam ndax tey sëy yi bëri yëngatu na diggante yi bëri yëngatu na ñu bëri tey dañ lay oo si ay góor wala jigéen da lay ñaxtu loolu ginnaaw loolu nag yàlla si boppam nag mooy faj mooy saafara dee leen di góorgóorlu di ñaan yàlla seen ay soxla te yal na yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawféex képp koo xam ne yaa ngi am bëgg-bëgg wala soxla boo xam ne du lor nit du dara yal na yàlla si borom dafa la si tawféex secret bi nag secret bu am solo la te am doole yàgg naa ko liggéeyal ay nit xam naa doole ju si nekk kon yow mi koy def jubluwaay bi na baax jubluwaay bi na rafet na nekk farata te boo ko defee incha allahu rabbi dañ si gis lu kawe sa njot nekk na nag niru na nag lu yomb waaye lu am doole la kon mi ngi noonu lii laa ñëwoon tey nag dinaa ko séddoo ak yéen ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah